asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. xam naa bu ngeen jàkkaarloo ak ñun ci jamono bii ci pàkk bu sell bii muy daarul xuduus bayti jàkkaarloo ak njaboot gu sell gii ñu feggool Serigne Cheikh Ngaye Mbacké mu feggoo ak Serigne Cheikh Thioro Mbacké mi yore kàddu njabootu Cheikh Mouhamadul Amin Baara Mbacké xaadimu rasul waaye Serigne Ousmane Mbacké teewal fi Serigne Bachiru Mbacké xalifa Serigne Fallou Assou Dieye Serigne Cheikh Halim Dieng moom maam Cheikh Issa Dieng yebal fi délégation bu mat waaye ngeen jàkkaarloo ak soxna Khady Mbacké moom soxna maam Ami Mbacké moom Serigne Mbacké Madina seen xel dana war a dem ci màggalug Thiéyène di bis bu am solo lool màggalug Thiéyène at mu jot Serigne Cheikh Mbacké xalifa Cheikh Mouhamadul Moustapha di ko woote ren nag ginnaaw bu ndigal li bàyyikoo ci ku tedd ki Serigne Touba Serigne Mountakha Mbacké xalifa général kulu murit mi ñëpp di ñaanal fan wu gudd lool wu ànd ak wér-gu-yaram ñëw ci Serigne Cheikh Mbacké Madina xalifa Cheikh Mouhamadul Moustapha mu wàcce ko ci njaboot gépp nag di ci soññi taalibe yi ak soppe yi ak wóllëre yi ak am di jàmm yi bis boobu war a doon gaawu fukki fan ak ñett ci weeru décembre 2025 sa Thiéyène Serigne Cheikh Mbacké Madina xalifa Cheikh Mouhamadul Moustapha di ko yëgal ñëpp kon ñun ñëpp nañ maase déglu Serigne Cheikh Ngaye Mbacké mu yëkkati kàddoom ci turu Serigne Cheikh Mbacké Madina xalifa Cheikh Mouhamadul Moustapha moom mi nga xamee ni moo woote bis bi. noo ngi leen di nuyu turu Serigne Cheikh Mbacké Madina di leen nuyu itam turu njabootu Cheikhul Khadim gépp bu ngeen gisee bis bii sëriñ bi wootee ko nii du dara lu dut daa xam la fa barab ba ak ka fa nekkoon ak lam fa def tubaab ba ko fa yóbbu woon la tax mu jëlee ko fa loola nun ñëpp a ko war a xam ndax ba mu ko fay yóbbu sànki ko ak sànk mbiram moo taxoon waaye demal na boppam ba seere ne kii kët su ma ko fi bàyyee jëmmam weesu na waaye ay Bàmba la fi defar ñooñee nag ñu ëpp ci nun sunuy way jur bokkoon nañ ca ñaandoon ak moom sëriñ bi nag am pas-pasu yéene ñooñee képp koo xam ne sa way jur jaaroon na fa wala mu tàmbalee fa liggéey ci sëriñ bi wala mu amee fa ngërëm ci sëriñ bi ba ñii fa toll ñëpp ñu yëg ne barab la boo xam ne barabu sëriñ bee kon nag laaj na lépp ci nit ñi ngi dëgg tur wi jàpp ne fu ñu mënta dem la ak fu ñu wërta dem la waaye fu ñu mën a dem la fu ñu war a dem la ndax kat fu Seexul Xadim def juróomi at yu wér lu bari ci njabootam feeñe fa ay sëtam yi gën a mag yi ci ëpp foofee lañ feeñe mu defare fa mbooloo kon jot na ci jamono biñ soxlaa di wëri jeexit ñu yëg ne jeexit yu mat sëkk ñoo fa nekk sëriñ bi nag yéene ñëpp lépp ñeene ñëpp bokk yi ak taalibe yi ak dëkkandoo yi ñu xam loolee moo tax mu jokk yaatal gi nii waaye mësta dañ ci di ko yaatal mësta jon ci di ca woo mbokk yi daa tolloog nag mbir bu dee yokk nga di ko yaatal ga day gën a yaatu rek nañ xam ne Thiéyène barabu Seexul Xadima Cheikh Abdoulahi Lahad Mbacké mi fi nekkaloon Seexul Xadim moo joxoon ndigal Serigne Mbacké Madina mu yeesale ko nee loolee itam nag bi mu amee bi ñuy def lii itam tàggu nañ ko ki fi nekkal Seexul Xadim mu Cheikh Mouhamadoul Mountakha di ko ñaanal mu yàgg te wér di fàttali ko ci barab bii itam sunu way juru fi jóge barki démb ñu ñaanal ko yàlla dolli ko yërmande ak dolli ko njéggal ak njabootam itam sunu borom teg ci loxo ndax kat dekk na ci barab bii di ko sàmm lu toll ci ñaar fukki at ak lu topp kon kooka ku fi dikk xam ne ki fi nekkoon mat na kon nu ñaan yàlla ñu àgg ca bis ba ci jàmm te la fa diw yu lépp ñu jot ca ci barkeb Serigne Touba jërë ngeen jëf. maa ngi yëkkati kàddu ci turu Serigne Moustapha am Cheikh Sidi Makhtar mi nga xam ni mooy jëwriñu Cheikh Mouhamadul Amin Baara waaye di yëkkati wàlle sama kàddu ci turu diwaanul Mouridine maanaam ci buntu kër yi njabootu Cheikh Mouhamadou Moustapha al Karim ak taalibi yëpp ak mboolem njaboot gi di jiital ay siyaar nag ak i ñaan ci Serigne Touba Cheikh Mouhamadoul Mountakha di ñaan yàlla mu yàgg fi loolu te wér di siyaare waale njabootu borom daaru ndax cër bi di ko ñaan sëñ Xalil mi fi nekkal borom daaru yàlla bàyyi ko fi mu gudd fan te wér di ñaanal Serigne Cheikh Bombali ndax kilifa munta ñàkk
te tey mooy Cheikh Moustapha al Karim waaye moo yilif itam njabootu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara moo waral ngeen gis sama teewaay nii di yëkkati rek kàddu yu woote ci bis bu màgg bii nga xam ni mooy màggalu Touba Thiéyène nga xam ni sëriñ bi mu nekkee njaareem bi mu nekkee gànnaar laata tubaab yi génn décret indi ko fi suñ boroom xamal na ko won na ko fi mu war a dem ba mu sant borom daaru la mu ko sant mu ñëw xool si barab bi nga xam ni ndigalu suñ boroom la ka fa tëdd muy soxna Faati Isa ak la fa sëriñ bi def jar na dem ci barab boobu waaye itam barab boobu sayyidatuna Maryama waajuru sayyidina Isa alayhi salaatu wasalaam foofu la fekk si woon ku tedd ki di ko laaj doomam ci lan la nekk ngir mu xamal ko dalal ci am xelam ci la sëriñ bi taalifee xasida fus wax ko ca la mu ca wax kon nag barab la boo xam ne keroog bi sayyidina Maryama agsee foofu ci Thiéyène xiin na xiin woo xam ni nis woo xam ni ñu gis ca jant boobu melokaan woo xam ni melokaanoo àjjana rek la mu taw fa taw bu sedd guy boo xam ne bari na ay meññet yu ca sax yu ca ñor beref ca la bokk ak yu mel noonu kon barab la boo xam ni ku ñu fa woo war ngaa wuy ji te xam ne aw yu rek nga fay góobe moo tax ñuy woo mbokk yi taalibe yi jullit yi rawatina njabootu Cheikhul Khadim gi mbay wuñ ci kenn. di wax ci turu njabootu borom Daarul Muxti rawatina njabootu Serigne Fallou ci bis bi nga xam ne dañ koy woote fa Thiéyène muy fàttaliku juróomi at yi fa Serigne Touba def ak ñi fa tëdd ñun nag yàlla defal ñu ci cër boo xam ne cër bu ràññiku la te ka fa tëdd sàkkaluwu ko boppam Serigne bee ko sàkkal keroog ba mu ko dencee ba tim barab ba dafa wax ne na ngeen xam ne waajur tey laa koy door a ñàkk wax ne fii mu nekk du fi wét ëllëg ak njabootam danañ ko wétali si sëñ Mbàkke Madina ma fa nekk ak sëñ Fallou kenn ku ci ne sa maam ji jur nday sëñ Mbàkke Madina doomi maam Faati Isa la maam ji jur maam Cerno Birahim doomi maam Faati Isa la kon waxee sëñ Touba ji rek a dellu si soxna soo seen ak di koo xam ne ku bëggoon Serigne Touba la bi sëñ bi amee fukki at la ko yor ba wàcc liggéey Serigne bi defal ko lu mu defalul kenn ci moom lañ mës a gisee ku sëñ Touba dugg ci bàmmeel nangu la ci moom lañ mës a gisee ku sëñ Touba tudde doom kon nag bërëb la boo xam ne bu jar a dem la Serigne Cheikhoum sëñ Mbàkke Madina nañ ko ñaanal mu yàgg fa te wér ndax def na ci taxawaay ba rafet keroog bis bi jusi yebal na fa waa këram ne leen bu ngeen demee na ngeen waxtaan ak waa kër sëñ Fallou ñu jàpp bis bi muy benn te xam ne yàllaa ko bennale lu yàlla bennale rek rafet ca bennal ko mooy la ca war loolu moo tax mu def ko kon ñu ngi woon ñëpp di ñaan yàlla ñu def ko at yu bëree bëri di béréb boo xam ne lu fa waaye ñaan na la wóor ne da nga ko am. jataay bii nag ku ko gis rek xam ne jataayu Thiéyène la ci kilifteefu sëñ Cheikh Mbacke Madina ñu ngi ci ànd ak sëriñ Maam Cheikh moom sëriñ Cheikh Alim Dieng ak sëñ Moustapha ak sëriñ Abdou Fatah ñu nuyu bokki Njenne yëpp di siyaare njabootuk sëriñ Issa Dieng gépp di leen woo ci màggaluk Thiéyène màggaluk Thiéyène nag ku ne xam la fa yóbbu njabootuk sëñ Issa Dieng seen waajur bu baax wa moom la fa sëñ Touba woon mu dem wuy ji ko yàlla dogal la ko soob denc ko fa siyaar boobu lañ bëgg a dundal goo xamante ni ñëpp danañ xam ni fii suñ Touba may nañ fi cër boo xamante ni war nañ koo dundal ñu ci woo nag tund Lagan gépp di ci woo tam tund ndànd nag bu ñu ko tuddee tundaale nañ Kajoor xaban tam ñu ngi leen ci woo xaban bu ñu ko tuddee tuddaale nañ Mbuur ñu ngi woo mbooleem julli yi nga xam ne daal ay soppee lañ ak i wëllëre ña fa daan teew ñëpp ñaan nañ ñu teew fa képp ku fa teewit jàpp nañ ni suñ borom dana faj saaju saayro bari wasalaamaaleykum wa rahmatullah di leen jot li ndigal lu ñu jëlee ci sëñ Cheikh Mbacke Madina mi nga xam ne mooy xalifa Daaru Xuddoos di màggal juróomi at yi nga xam ni sëñ bi def na ko Thiéyène 1907 ba 1912 le 14 janvier la fa jógee dem Njaareem kon juróomi at yooyu la sëñ bi màggal mu am leneen lu ci nekk ci biir màggal gi wax nañ ko léegi muy soxna Fatou Issa Diop mi nga xam ni mooy way juru maam Thierno mi nga xam ni sëñ bi la mu ko defal yaakaaruma ni defal na ko kaneen waaye Njenne tam am nañ fa cër bu yaatu ngir way juru sëñ Issa ma nga fa soxna Mariama Diop kon ñetti mbir la boo xam ni dafay nekk lenn lépp ñu koy defee Thiéyène nag bokk ci barabu sëñ bi foo xam ni sëñ bi def na fa juróomi at ñu ni jàng na fa junni kaamil ci làmmiñu boppam tarbiye fa aw nit bind fa xasida yu takku ak njabootam feeñ fa ñu bari kon barab la boo xam ni kuy jullit kuy taalibe war nga faa teg sa tànk
jëlee naa ci làmmiñu sëñ Cheikh de mu ni sëñ Mbacke Madina bis guddi ga mu jëkkee fanaan Thiéyène dafa jóg ni jàmm ak xéewal laa gis ci dëkk bi kon foofu ku ne war nga faa ñëw ngir sëñ Touba fu mu mas a jaar julli fa ñaari rakk ñu ngi koy màggal astamaak fu mu def juróomi at kon sëñ bi mi ngi ciy woo ñëpp tàmbalee ci bunti kër sëñ Cheikh Moustapha ak waa Guy Mbind maanaam mi ngi woote ñooñ ñëpp ba ci kër sëñ Moutala maanaam daal bàyyiwul kenn bàyyiwul benn jullit bàyyiwul benn taalibe waa kër sëñ Mbacke Madina nag ñu ngi leen di woo ñi nga xam ni ñooy jawriñ yi nekk ci région yi jaruñu leen tudd waaye ku nekk ci région bu nekk taalibe sëñ Mbacke Madina ñu ngi lay woo waa bitim réew tam ñu ngi leen di woo ñu waajal seen mbooloo liñ ciy dolli tam mooy la nga xam ni moom la ñuy bañ Touba moom la ñuy bañ Thiéyène maanaam Thiéyène dafa bokk ci barabu sëñ bi kon lépp loo xam ni nit ki da ko fay def na ko seet bu baax kon daal sëñ bi mi ngi ñaan ñëpp ku fa ñëw yàlla faj sa aajo biir ak biti. ñoo ngi woote màggalu Thiéyène Jolof di woo mboolem jullit yëpp bàyyiwuñ kenn di jiital ci woote bi président ak premier ministre di woo préfet ak sous-préfet ak monsieur le maire di woo mboolem chef de village yi nga xamante ni ñoo wër Thiéyène ñu ngi leen di woo sa bis boobee. assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu musidɓe julɓe on calminama onon fof on juurama son jii nde jonni hannde yooɗnde ma hakkillaji moon jaaɗ e maggal ngal gandanɗa hoore ma heɗen ngal nodda hitani fof hikka noon en jagguigal 13 décembre 2025 eɗen hen nodda dendagal fulɓe taariɓe Thiéyène fof gila bisnaɓe ha woɗaɓe ha durnaɓe ha jasarnaɓe fof en goppani hay goto e dow yamirore ceerno men Cheikh Mbacke Madina eɗen mbaɗa conférence men o mbatten ɗon hitani fof so ƴetti 9h subaka ha 14h inchallahu rabbi eɗen hen noddo dendagal fulɓe fof wadde noon onon fof bisimilla moon e nder maggal Thiéyène Jolof ñi ngi fàttali bis bi ci waajtaay wuñ koy waajal boo xam ne borom junjoon na ko te am ko junj ci wax ji muy junni kaamil yi nga xam ne sëriñ bi waxoon na ci làmmiñu boppam na jàng na ko ca dëkk ba moom la ñu waajale màggal gi di ko sant mboolem ab jullit rawatina pëp taali bi nekk lu ci waay mën a jàng ci kaamil nga jottalinu ko ngir dañoo bëgg lim boobu mat ñu waajal ko màggal gi buñ àggee ca bis ba itam fas nañu yéene bu ñu xëyee tàmbalee ko ci jàng alquran ak xasaayid buñ demee ba ca yor ba mag ñi nga xam ne jaaroon nañu ak Serigne Touba foofee mu defar leen fa exposition ba nga xam ne commission culture ak communication ña ngi koy def ñu daa ko tudd ay mag ren muy 3e édition bu njëkk bi ñu ngi ko tuddoon sëñ Mor Absalo daaw ñu tudd ko sëñ Afe Ñang ren ñu ngi ko tudd sëñ Mor Alima Gueye ak sëñ Moussa Alima Gueye ngir ca dëkk boobee fa lañ ñëwee ci Serigne Touba ñu defaral leen fa ba lii ànd ak ba li ñu am ko ci Serigne Touba tax ñu di leen fa fàttali bu baax ci biir exposé ba ñuy def ngir waxtaane fa seen dund ngir xamal ko ndaw ñi ñu mën cee roy ba doonu taalibi buñ demee ba yor bi jàll ba alpulaar yi def seen conférence ba noppi mboolem kuréel xasida yi nga xam ne ñi ngi ci diggante dëkk yi ñuy tudd muy Touba Mbacké Diourbel ak mboolem région yi fukki région ak ñeent yi nekk biir Sénégal foofu kuréelu xasida nekk woo nañ la ci bis boobu ci foofu la ñu tàmbalee du rus bañ àgg ci 17h bañ julli tàkkusaan ba noppi bu ñu julee tàkkusaan sëñ Mbacke Abdourahmane dana fa def aw waxtaan bu am solo mooy duruusun min Thiéyène mooy jàngale mi nga xam ne moom la ñu jàngale ñi sëñ Touba jàngaloon lam defoon Thiéyène di ci jàngal mag ñi loolu yi incha allah moom lañ sëñ Mbacke Abdourahmane war ñoo defal ñuy ñaan bokk yëpp ñu teewe ko bu ñu demee ba conférence boobu jeex bu 18h jotee ñi nga xam ne ñoom la fa nguur gi di yabal muy autorité ya nekk ca gox boobee incha allah danañ leen dalal muy li ñuy wax cérémonie officielle ca baas ba buñ demee ba 21h mboolem kuréel yi ak ñi nga xamante ni bii maanaam ñooy ahlu xasida ñoom ñëpp danañ tàmbaliwaat njàng mi ba 23h jot su 23h jotee nag Fallou Ndiaye ak ñami àndal buñ ñëwee ñooy àggale guddi ga muy ñey njàngum yëkkati ñooñu 23h la ñu tàmbali ba bët di set ñu ñaanalante lu jiitu loolu itam ci kàddu Serigne Moustapha Ndoye mi ngi woo mboolem organisation ak fu mu nekk ñu xam ne alxames la ñuy déparé fii ngir waajale bis ba mi ngi seenu ñëpp di ci woo ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. jërëjëf kon mbokki julit yi mbokki taalibe yi bis baa ngi noonu muy màggalug Thiéyène juróomi at yi Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul def Thiéyène kan moo koy woote Serigne Cheikh Mbacke Bombali
xalifa Cheikh Mouhamadul Moustapha ñu koy yëgal ñëpp di ci woo ñëpp gaawu fukki fan ak ñett ci weeru décembre 2025 sa Thiéyène di soññee njàngum alquran mi ni ko Serigne Bassirou Seck waxe waaye di soññi safoor seetam te leen di bàyyi loo xel yoon wi di ñaan képp ku ci teew yàlla faj sa ajo ci barkeb Serigne Touba wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu